nit ci boppam. yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nitee. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg. ñu nuyu waa Ndiathane kër gii ñu ñëw tey su ma neexee may dalal gan ñi ci kër gii parce que kër gii maay borom kër gi ndax kii ñu seeti tey muy Ndéné Ndiaye mii ñoo defandoor MJPS ñoo àndandoo ci làmb yi ñoo àndandoo onkat ñoo àndandoo ci kumbal ak sikaturum mu nekkoon président kumbal bi ñu dem biig ak Sugu Ndiaye mii kii nijaay mooy nijaay Sugu Ndiaye mi ñu demoon biig mooy Sugu mi toj kumbal démb rajax kii mooy nijaayam président communauté rurale lu Ndiaffate bi ñu nekk jógee tey moo nekkoon président communauté rurale bi nekkoon aussi au conseil des collectivités territoriales ci temps bu Tanor c'est un icône la fii ci quartier ci contrée bi ñu nekk kilifa gu mag la fi kon bi Abou Sarr ñëwee wax ci ma ko Abou au passage ñu lay gërëm di la sant parce que def nga démarche yooyu ñëw wax ak moom ñëw wax ma ko ma ne ko Ndéné jar na déplacé wu ñëw Ndiathane fekk si ko kon Abou la ñu gërëm ci loolu. Ndéné li tax ñu ànd ak kii tey muy Khalifa Ababacar Sall ñu indi ko fii tu es un homme de valeur nit ku am fulla nga nit ku am jom nga nit ku am fayda nga depuis plus de 50 ans nous sommes ensemble kon xam naa la bu baax xam nu bu baax kii booy seet gor mbaa ngi ut nit ku baax mbaa ngi ut kilifa mbaa ngay ut ku am xel ku am compétence koo xam ne tey Sénégal fi mu toll war nañ ko teg ci yoon gisuñ tey kenn ci biir Sénégal tey koo dàqatee Khalifa Ababacar Sall bi amul. C'est un homme compétent rigoureux muuñ nag ak ree yomb na ko mais ça ne veut pas dire que ne s'il doit trancher il le fait directement et il le fait d'une façon boo xam da nga naan sax xamu woon ne rigueur am yegg na ci loolu kon looloo tax tey ñu yegg ci réew moo xam ne daanaka réew mu tas la suñ demee ba nga xam ne mag amatul valeur suñ demee ba kilifa diine amatuñ valeur ay nit di leen saaga suñ demee ba ay nit famille yi xaajoo nekkatul adversité mais ay mbañeel moo am ñu dem ba nga xam ne réew mi dafa mel ne dañ ne groupe bi mooy ñu baax ñi ñooy ñu jub ñi ku ci bokkul rek baaxoo réew bu demee ba tollu foofu loolu mooy réew moo xam ne jikko yaa ngi commencé yàqu alal ji yàqu amul gravité mais jikko yi moom bu yàqu moom alal yëpp la ci boolaale yàqu moo tax nag te ma xam lu bu baax xam ne amul lépp lu ñu mës a def ci lu baax ci Lagem ci Saloum li ko dalee Kumbal li ko dalee Sikaturum li ko dalee Mbos Sangil Jañal ba fii ñu wax ak yow te sa loxo dugg ci kon lii dañu bëgg nga dugal ci sa loxo jàppale ñu jàppale sa bopp parce que politique sax du koy jàppale ma ndax politique moom jàppalante la politique kenn doonu ñu koy jàppale ma daanaka nañ jàppalante ndax am na tey loo man mënuñ ko ndax Ndiathane yi tey buñ ko bëggoon mobiliser président Khalifa mënu ko def mais am na tey loo xam ne itam sa loxo du fa mën a jot suma loxo du fa mën mais loxom jot na fa kon loolu mooy ànd ci politique. communauté rurale bu Ndiaffate depuis 12 ou 14 ans mu nekkoon fi taxawal commune bi taxaw bu rafet taxawal dëkk bi taxaw bu rafet mu doon nag suñu kilifa fépp fu mu ñu joxoñoon rek foofu la ñuy tegu
te ba léegi nag dañuñ ci loolu moo tax bi mu ñu wooyee ne aw ma jot nag pour dajale dëkk bi mais am na quelques éléments yoo xam ne danaa leen woo ñu ñëw fekkee si man mii ma bokk ci nekk doomu dëkk bi nekk jàngalekat philosophie lycée bu Ndiaffate nekk rakkam ñu bokk benn baay maag moom imam Waly Jojo Ndiaye dafa am empêchement mais dafa waroon teew ci ñi koy jàppale la bokk notable Djibi Ndiaye politicien ci ñi koy jàppale la bokk Ousmane Bob mi ci ñi koy jàppale la bokk Samba Ndiaye chef de village ci ñi koy jàppale la bokk kon mel na ni dëkk bi yëpp dañ koy jàppale kon bu amee gan wooñu pour ñu ñëw taxaw dañuy kontaan ci loolu te lii du lu ndaw président lii du lu ndaw pour la première fois la communauté de Ndiathiang vient de faire face à un candidat à l'élection présidentielle pour la première fois kon dañuy ñaan ni nga ñëwee fii janoog ñun dans quelques mois ñu janoog yow nga doon président de la République bu Sénégal loolu lañ lay ñaanal yal na ko yàlla def ndax ñun ñu ngi lay suivre nag ñu ngi lay suivre te dañuy def analyse gis nañu ne am nga dal gis nañu ne am nga parcours politique bu leer gis nañu ne mun nga boot Sénégalais yëpp te yemale leen te loolu rek la ñuy wut. ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam président ñu ngi lay nuyu monsieur le maire Jokel Gadiaga ñu ngi lay nuyu Cheikh Boubacar Sarr ñu ngi leen nuyu ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi nuyu délégation bi ngeen àndat yëpp ci turu président bi lii xewee monsieur Sarr utu na ma fi waaye président woo na ma dal li waxtaan ak man ci ne da ngeen fi waroon a ñëw pour nuyu si ko def ngeen li ngeen war a def xam naa xëy na nit danay toll foo xam ne mu nekkul ne ñëpp nga mën a xàmme waaye ragal naa ne fépp fu président taxawoon ci Kaolack maanaam ci Sénégal fépp fi président dee na mos a taxaw maag moom moo fa taxaw kon xam naa socialiste bu baax ah dem naa ci coordination dem naa congrès dem naa fu ne kon xam naa ko socialiste bu baax kon ancien socialiste te xam naa capacité am fu mu toll. bu ngeen di kuy ñëw Ndiaffate ne da nga politique si wóor Ndiaffate ba mu daj te yegg si woo fi xëy na nag motal nga waaye am na foo des bu fekkee ne dëgg rek la ñu waxante jaar nga fi nga waroon a jaar te ñu nit xam nañ ne jaar nga fi nga waroon a jaar ñi nga xam ne ñoo la fi jiitu boo leen laajee ñoom ci seen bopp dinañ la wax valeur bi valeur am ci département Kaolack xam nañ ko bu baax. président sa ganangoog mbooloo maangoog sa njaboot gaangoog dalali ak jàmm li ngeen di ñaan yàlla yal nañu ko yàlla nangul ñun ñëpp te yal nañu jib di jaay Seydou. merci beaucoup jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen wax ni bëgg nañu trop tey egsi fii gannaaw ba ñu sant yàlla na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jox ku nekk wàccuwaayam ñu ànd ak nos jeunes leaders de taxawu dans le département loolu mooy mbégte bi jiitu parce que ma ni mbégte bi jiitu mooy ces jeunes leaders là avec qui nous sommes depuis plus de 10 ans ñu ànd di xeex doyen Ndéné ces jeunes là se sont investis depuis lors mooy sama ñi nga àndal ñëpp kenn feragu ci ki sol lu vert li bon sama yëf la nag maa ko moom papaam mooy Moussa Mbeng Moussa Mbeng a été l'un des premiers députés de Dakar gis nga xam nga socialiste yi da ngay doon bàyyi doomam ji di Ngoné Mbeng mooy premier adjoint au maire de Dakar moom mooy adjoint au Barthélémy Dias voilà xale bii nga gis parce que xale la commissaire pionnier la Fatou Gueye
ci Ilieu la dëkk wante Pikine lay milité ñoom Abba ñi ñoo ko def mooy xale bi gën a tuuti ci bureau assemblée. Elle est vice-présidente de l'Assemblée nationale. C'est la plus jeune vice-présidente de l'histoire du Sénégal. Tous sont maintenant députés, maires, membres du bureau. Fatou Gueye ñëwul. Elle n'est pas là. Mais vraiment, on a promu que des jeunes. Parce que ñun loolu lañ gëm. Gis nga ni la ñoom Abou Wolo ñëw seet si la. Noonu la ñu ànd ak ñoom. Parce que ñun xam nañ ni du ëllëgu Sénégal mais tawi Sénégal moo jeune ëllëgu Sénégal moom il ne peut être que jeune mais tey bi moo jeune et ñu jiital leen ci lu ne borom kurus gee koppate bee ñu ngi koy ziar vraiment mi ngi gunge moom it xale yi bu baax a baax a baax ma wax ne kontaan nañu trop tey parce que dañu indi fi ñu war indi. Kii mooy suñu magu yoon Jokal lu ñuy def lu ñuy dugg dañ ciy wax ak moom ñu ñëw nag seet si ku ñu war seet si parce que ñun ci ñoom seen keppaar la ñu màggee ci la ñu yaroo ñu xam luy politique ñu xam luy mbokkoo ñu xam luy xaritoo mais surtout luy liggéeyal sa askan parce que ñii bi ñuy falu du comme léegi xale yi léegi tiitaru wanewu solo j'ai rien dit à bas faut pas booboo wuute ñu nag xale yi ki ñu seet si valeur la moo tax maa ngi félicité bu baax Abu di félicité ñaar ñii di déyante ak seen mag parce que li ma kontaan mooy que ni ñoom xam nañ ni fii ñu jëm on a besoin de tout le monde n'est-ce pas monsieur le maire tu es le prochain maire hein kenn mën ci dara par force inchallah inchallah vraiment non da ngeen ko tàcc parce que yàlla dina ko def xam nga lu tax ñaq moo dul réer boroomam te ñii ak ñoom ak xale yi may wax ñëpp depuis ay at dañu dugg di def ngir gëm dañuy def ngir seen askan te defaluñu dara seen bopp looloo tax ñaq moom du réer mu ko boroom moi je suis certain qu'aux prochaines élections locales et balaa booba dañuy falu ngeen falu di ngeen doon maire incha allah donc tànk yi ñu fi indi ñu ànd ak suñuy rakk mooy tànku seet si suñu kilifa suñu wayjur ñii dañu ànd ak ñoom jàng liggéey ànd ak ñoom di liggéey ñu toll foo xam ne fa ñu bokkoon suñu kër ga muy parti socialiste ñun sax socialiste un jour socialiste pour la vie comme pour les scouts hein. Comme pour les scouts parce que moi je suis scout de la 9e Dakar alors socialiste ñun moom la ñu gëm ci lañ nàmpatal ñu bari ci ñun mais nag plateforme taxawu doy ndeene dootul que socialiste hein. Am na communiste am na libéral am na centriste am na société civile am na lu ne loolooy suñu doole ñun li ñu créé la Senghor doore woon la ñu doore dañu gëm ni ñun ñi bokk gëm-gëm bokk jëmu bokk yéene nañu boole suñuy force ànd looloo tax ñoom aboog ñoom ñëpp ñëw bokk mais ñu ne fa ñu bokkoon soqeekoo fa meññee fa mënuñu nangu muy jeexe ni muy jeexe ren xaw naa jooy bi ñu defee législative yi parti socialiste amul lu dul 5 députés parti socialiste ak na mu toll juróomi député xaw nañu jooy parce que du lu ñu bett nag de wax dëgg yàlla waxoon nañ leen ko depuis 2016 lañ leen wax ni fii ñu jublu Senghor musu ko nangu Abdou Diouf musu ko nangu Ablaye Wade musu ko nangu Ablaye Wade bokk na ñaari yoon gouvernement
mais su élection jotee mu dem wutali boppam su paree dellu si parce que parti ak politicien fu mu toll war nay natt boppam mais nag soo nekkatul ak nit ñi soo waxtaanul ak nit ñi soo demul ci nit ñi soo deful ak nit ñi dootoo fa ñeme dellu parce que nag loo fa jiwul doo ko fa fekk te nit ñi nag kenn dofatul ku defe ni da nga dof yow yaa dof mais ka ngay seeti wala ka nga fa bàyyi dub dof donc suñu parti boobu ni mu mel léegi moo ñaaw ñun nag mu wóor ñu doyen que ren moom ci kàttanu yàlla dañuy falu ci kàttanu yàlla ak ndimbalam dañuy falu incha allah parce que ñi fi nekk duñ seen morom duñu ñoom duñu ñun fa ñu awuñu fa la ñu xamuñu ko la ñu bëgg gëmuñu ko ñun li ñu xam ak li ñu natt pour réew mi ñoo ko xam moo tax ñu ne dañuy dem wuti nag suñu njaboot parce que sooy wuti doole da ngay wuti ñi nga xam ni yéen a bokkoon moo tax ñoom ñii ñooma wax nañ leen ku nekk demal ca ña nga xam nga seeti leen nga def tey lu rafet lu baax vraiment félicitations parce que dem nañu seeti magu parti bi yëpp dama la ko nëbb de fu ñu dugg ci Sénégal rek dem nañu fa et li ñu sauvé mooy ñëpp dañu mel ni yow Kédougou Bakel Goudiri damay wax fi ñu dem yëpp Rufisque 28e 27e 29e coordination ñëpp nee na ñëw nañ taxaw parce que li ñu gëm mooy benn nous sommes de gauche askan wee ñu ñor du suñu bopp la ñuy doxal mais surtout fii ñu toll laaj na jot na que l'équité la justice la solidarité ñëwaat ci li ñuy liggéey gis nga doyen bi ñuy dugg ci dëkk yi suñu xol day jeex dañu dem ba kër dëkkam ñu xool seko bi may laajte nit ñi ndax xale yi xam nañu lii lan lay signifier lan la seko doon signifier waaw dem ba këram dëkkam ani ko est-ce que xam nañu lu seko di signifier ñoo ci laajoon ñu bari xamatuñ ko doyen Jokal daaj ñu fàttale rek calendrier agricole ak lu ne yooyu yëpp fi dee c'est-à-dire li taxoon réew mi amam di ne ku nekk ca la nga ne nga di ci gis sa bopp loolu moo fi nekkatul sànq dëkk bi ñu jóge léegi muy njaafat séeréer xale yi dañuy wax li leen dal da ngay mujj sax bëgg a jooy yow xam nga ni yow nekkoon nga PCR xam nga ni suuf si du nu la neex ak nu mu la neexee rek nga jël ko nooy ñëwee dëkku baykat nga nangu suuf sa nit ñi doon bay nga nang koy defi kër bala ngaa dëkk kër kay nga lekk loolu la ñu waxtaanee njaafaat séeréer donc c'est-à-dire li doon amu Sénégal loolu mooy liy dem ñu war ko bañ nag looloo tax yéen ñi nga xam ne ñoo yéen a sumboon ñu ñëw fekk si leen si ñu di leen woo si nag ngeen ñëw magal ñu def ni Jokal jàpp ci jàppale xale yi seen i jarbaat seen i doom 2024 ñu gagné incha allah suñu gagné na ngeen xam ne lépp dëgg la di nga suñu gagné ngeen xam ne lépp dëgg la non looloo wóor suñu gagné rek ngeen xam ne dëgg la parce que ñoo bokk li ñu gëm mais surtout ñoo xam li réew mi soxla ak li askan wi soxla te looloo ñu ñor en tout cas doyen looloo doon tànk yi pour bañ guddal n'est-ce pas parce que mi ngi may xool rek abu naan ma gis nga affaire bi yaa ngi bëgg a guddal bon léegi loolu moo doon tànk yi dañu seet si daal suñu waajur suñu kilifa pour ni ko na ñëw magal ñu ci lii ñuy wut comme ça ñun ak moom ñu ànd duggandoo palais le 2 avril maa ngi leen gërëm leen seen ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp day jiital ci nuyu bi suma doom suma jarbaat Aboubacry Sarr teg ci suñu xarit suñu wóllëre Jokal comme ni ko waxee président ñoo bokk def ngune bu fi ñu toll nuyu la lu bëri yow ak ñi nga àndal li may njëkk a wax moo de jégalu dëkk bi parce que fi mu ne nii baa ngi seen presque jigéeni dëkk bi yëpp ñu ñëw te it yàlla def na
waxuma ko ci kenn mu wóor ma ne buñ leen ko waxoon kër gi kenn du fi xëj li ma lay xamal président moo de Aboubacry yàlla def na déjà am ngeen fi ay nit Kelle c'est un enseignant Omar Ndiaye ana Omar muy ne c'est un enseignant biig bi ñu waxtaanee mu ne ma grand ma ne ko mu ne ma grand mu ne man Khalifa laa depuis mu ne te c'est un enseignant ànd koog ay xale ci biir dëkk bi dañ ko noonu boo defee sax mu jël kàddu wax waaye def ñu woon rek ne lu ñu wax day na ko dégg nga li kii wax dégg nga li imam wax keneen ku jëloon kàddu ci dëkk bi presque loolu ngay wax ñu bëgg la xamal ne comme ni ko kii waxee xëy na ñu bëri jaar nañ fi waaye candidat président de la république ñu ngi koy door am ci yow. Abdelkader Fall ñëw na fi de je crois 1983 ñun ñu ñëw ko recevoir moo ñu may école bii Mbaye Diouf ministre ñëw na fi bu yàggul defe naa législative yàlla la kii Sarr Diène Farba Sarr aussi vraiment seet si nañu waaye comme ni ma ko waxee pour candidat président de la république vraiment ñu ngi koy door am ci yow kon président Jokal kontaan nañ ci ñëw bi kontaan nañ ci visite bi li ma bëgg ngeen xam moo de Jokal wax na ko yàlla def na nekkoon nañ 12 ans PCR Ndiafate association aussi des PCR du département man maa noon seen président yàlla defoon na aussi ma nekkoon conseil de la république bu fii may waxee aussi ak yow yàlla def na may secrétaire général section parti socialiste ci Ndiafate ma bëgg nga xam ne Jokal yàlla xam na ne demoon naa ba élection locale yi passé ma dajale leen woon leen ne mag ñëw na dañu bëgg a noppalu waaye njaboot du jàmbur ñoom ma woon déet boo ko defee naka la nekk fi dañu xelal dañu teg ci yoon wi waaye kii bi mu ñëwee démb woon ma seen tànk woon na ma ni mu bëggee ma ne ko amul benn problème incha allah bu ngeen ñëwee dañ leen recevoir dama ko noonu dinaa oo ay kilifa rek ñu fekk ko ni jigéen ñi ñëwee sax yaakaaruma ko woon dinaa oo ay kilifa bu ngeen ñëwee rek ñu dugg ci salle bi bokk waxtaan waaye xëri jigéen bi xëri dëkk bi ñoo tax ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw kon président xam nañu ne fi ngeen ay dem sori na duñu guddal gis na ñëw bi kontaan nañ ci suñ xol sedd na ci comme niñ la ko waxee gannaaw yàlla def na responsable lañ ci section bi te it li wér te wóor am na lu mu tuut bu bëree bu tuutee am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy déglu di déglu suñ xalaat di déglu suñ décision dégg ñu may ñu diisoo waxtaan. Jokal xarit la wëllëre la lépp lu ñu ne dana ko xam kële di Pape Sougou bi nga doon wax papaam ak suma ñoo bokk benn baay suma doom lay denc kon boo koy ñaanal mu ànd ak yéen ñun la ko defal kon en tout cas président comme ni ma la ko waxee ñooy responsable bi ci section bi ci parti socialiste bëri néew am na ñu ñuy déglu incha allah bu soobee yàlla ak yoon dañ diisoo dañ waxtaan ci lépp luñ ne di ngeen ko yëg Jokal dina ko yëg lépp lu ngeen bëgg yàlla na ko yàlla ci barkool xam jërëjëf ngeen baal ñu wax. ci yar faj jàngal xamal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali